xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw ba ñu leen nuyoo di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi. tremblement de terre lañu seetlu ci parti bii di Pastef ginnaaw vague de démission yu bari yoo xam ni mi ngi am ñuy dem di rejoindre président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ci loolu yi semaine bi ñu génn ak semaine bii ñu nekk mën nañoo wax ni ay démission yu bari daan nañ koy nemmeeku moo xam muy Pastef Touba wala Pastef Kaolack wala Mbirkilaan wala fu bari ci Sénégal ay nit yu bokk ci parti bii di Pastef di bind ay bataaxal di fësal bàyyi goo xam ni bàyyi nañ ko waaye yemuñu sax ci bàyyi gi waaye nag di fësal ànd goo xam ni dañ koy ànd ak président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. bi ci mujj mën nañu ñëw ci émission bu Alaaji Thiam mi nga xam ne moom moo nekkoon coordonnateur bu Pastef Taïba Niassène waaye tamit bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo lañu woowee ay ex détenus waaye loolu yëpp nag au niveau national kon mën nañu wax ni ay démission yu baree bari mi ngi am au sein des partis Pastef ñi ci ëpp nag di ay responsable ñoo xam ne jiite woon nañ ay coordination wala sax ñu yoroon communication parti bi comme boo ñëwee ci Touba JPS Cheikh Mbeng ma yoroon communication ba bàyyi na yi nga xam ne moo di Pastef Babacar Sarr ma yoroon communication ba bàyyi na ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni ñu ngi fësal seenu bàyyi waaye di fësal jàppale goo xam ni dañ koy jàppale président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ci loolu yi am beneen mouvement sax boo xam ne daan nañ taxaw acteur de la santé uni pour président Diomaye Faye wala sax pour le président Diomaye Faye loolu yi di ab mouvement boo xam ne daan nañ koy taxawal ay nit yu nekk ci wàllum paj mi daan koy taxawal docteur Baba Soxna Niang nekk premier vice président ba ginnaaw bi nga xam ne daan nañu taxawal kuréel googee loolu yi nag di wane ay nit yu bari yoo xam ne ñu ngi bàbbeeku di soutenir ki nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. loolu yi nag ñuy laaj ndax jamono ji bu élection amoon ndax dina am dara loo xam ni dina ko ci yokk wala boog bu élection amoon ndax Diomaye dina mën a wane ni kon mi ngi commencé di am doole wala mi ngi am force politique ci réew mi ginnaaw bi mu demee di am nag ay soutien yu baree bari ci lu ko ñu bari yaakaare wu woon. loolu tamit mel ni dafay wane wax gi mu waxoon ni Pastef da cee am wàll wala moom moo ko taxawal mel ni jamono jii daal bu ñu sukkandikoo nag ci li am moom Diomaye mi ngi jël wàllam bu baax a baax ci parti bi di Pastef. ca beneen wàllu wa Macky Sall mi ñëwoon ci réewum Sénégal mobilisation bu ngand la defoon ay nit ñu bari ñoo génnoon dar ko topp ko ba buntu pale mu gisee président pare gott ni coow dem Gàmbi lijjanti fa lam fay waxtaan pare daal di dugg dem yëg continuer ay soxlaam. kon ci réew mi mën nañu wax ni mbirum politique moom élection mooy baromètre bi ñu koy nattee Sonko moom moo amoon la majorité assemblée nationale ci élection yi mujj am waaye nag bu dee ci géewu politique bi moom ci côté mobilisation ñoom ñëpp a ngi góorgóorlu. muy Sonko Macky Diomaye nit ñaa ngi relier di dem ci moom te loolu yi du signe bu baax ci parti bi nga xam ne moo di Pastef ndax li ëpp ci limité bu Pastef la koy jëlee loolu yi kon mel ni moom tamit génnoon na ni Pastef yoon bi ñu nekk buñ ko bàyyiwul dina tas te ci tas googee daa mel ni moom moo nar a former beneen parti bi nga xam ne moom mooy tas Pastef pour récupérer ñi nga xam ne ay ex militants yu Pastef lañ ndax ci loolu yi moom Diomaye Faye jamono ji ci département bi moom Abdoulaye Ndiaye dugg na fi ak doole Habib Diop dugg fi ak doole ak ñu baree bari ñoo xam ne jamono ji ñu ngi wër di militaire Diomaye waaye tamit di wër di ko campagnal di def lépp luñ mën ngir récupérer ay nit jébbal leen président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.